asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñoo ngi leen nuyu di leen ziar di leen jaajëfal bu baax a baax seen mbokk Cheikh Bamba Mbacke comme ni leen ko yàgg defalee rek tey ji liggéey yi nga xamante ne si tàmbali woon nañ ko ci association bi di OCP di organisation sociale pour encourager et promouvoir l'éducation di al munazamatul ijtimaia di tasjih wa ta'dis ta'dimiyya tey nag yàlla dimbali woon ñu tàmbale liggéey bi ci bismillahi rahmaani rahim di ñaan yàlla àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin comme nañ ko defee woon daaw ci wàllum wanag yi ñu ngi nekkoon ci defaraat yi masha Allah mbokk yi dajal nañ xaalis bi dajal nañ doole kàttan yëpp ba yàlla dimbali ñu ba comme ni ngeen gisee noonu liggéey yi ñi ngi tàmbali karo nañ li nga xamante ne moom mooy wanag yi di defar nañ porte yi tamit ba monté ko li si des rek moom mooy raaxaan biti gi ak biir gi peinture ko bu ko defee mbir mi dana jag bu ñu demee nag ci li nga xamante ne si moom mooy leeral li nga xamante ne si moom mooy xaalis bi li nga xamante ne si moom moo fi jot a gën a dugg ren ci xaalis lépp bi dalee dajale moo xam àllar weer yi nga xam dañ ko doon dajale la mooy téeméer yi mi ngi ak jaayante yi nga xamante ne si moom moo fi jaar ak carte bancaire yooyu lépp rek ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi dagg bat si 750 yi nga xam ne ci kees gi lay dugg loolu lépp boo ko boolee mi ngi nekk 266 825 yoo xamante ne si yàlla def na ni ren dugg na ci li nga xam ne moom mooy keesu munazama waaye tamit bu ñu xoolee liggéey bi mu tàmbalee léegi li fi jotagun a génn yëpp mi ngi toll ci li nga xamante ne si mooy 235 yoo xamante ne si génn na ci. bu fekkee dugg nañ ci li nga xamante ne si moom moo fi jotagun a dugg jamono bi nga xamante ne si tàmbal nañ liggéey bi ku ne xam na ni xaalis bi ci loxo yi ñi nga xam ne ñoom ñoo yor trésorier ñoom lay nekk waaye bi liggéey bi tàmbalee. dañoo dajale woon lépp li fi xaalis jox ko ki nga xamante ni moom mooy président pour que financement yi nii def mu bañ a taxaw booba nag mi ngi tàmbalee dugg si suñuy loxo le 11 9 mois 2024 nga xam ne annonce nañ liggéey bi booba soxna Momi Ndiaye moo fi jaayante li nga xamante ni moom mooy 1000 francs 12 9 mois 2024 Ousmane Seye jaayante na fi 1000 francs 12 9 mois 2024 Ami Badiane jaayante na fi 1500 waaye 14 9 mois 2024 Cheikh Bamba Mbacke joxe na fi weeram 500 francs 14 9 mois 2024 Ibrahima Silla joxe na fi weeram ñu toll ci 500 francs waaye tamit fi nga xamante ni 14 9 mois 2024 tamit ki nga xam ne moo yoroon trésorier mooy soxna Ami Cheikh joxe na li nekkoon ci kees gi mu tolloon ci 202 000 15 9 mois 2024 soxna May mi nga xam ne moo yoroon wàllum fayeeku weer yi ñi nga xam ne ñoom ñooy moom moo téewoon weer yi nga xam ne dañ koy joxe li nekkoon ci loxo mi ngi tolloon ci 47 000 yoo xamante ne si jox na ko Cheikh Bamba ci 15 9 mois 2024 16 9 mois 2024 Fati Sène dugg na ci kuréel gi joxe 1000 francs ngir inscrit ci li nga xamante ne si moom mooy kuréel bi waaye li nga xamante ne si moom mooy 22 9 mois 2024 tamit soxna Anta Gueye macha allah di ko jaajëfal bu baax a baax moom liggéey yu ne chaque jour mu jaayante ci liggéey yu ne jaayante na fi li nga xamante ni moom mooy 6335 22 9 mois 2024 tamit Mbeer Ndaw jaayante na li nga xamante ni si moom mooy 990 ndax lu si nekk rek boo ko jaarlee ci Wave bi wala nga jaarlee ko feneen li nga xamante ne si moom lañ jot moom la ñuy bind ndax bëggoon daray am ci calcul moo xam weccet la lu mu gën a ndaw ñuy calcul muy am njuumte moo tax bu fekkee Anta Gueye dafa joxe 6335 noonu lañ koy bindee ki nga xamante ne si tamit moom lañ recevoir ci 1000 francs yi Mbeer Ndaw yi tamit dafa nekk 990 moom moo tax ñu bindee ko noonu 22 9 mois 2024 tamit Anta Seye jaayante na 1000 francs 24 9 mois 2024 Ndiaw na Seye jaayante na 1000 francs 24 9 mois 2024 Baye Samba Mbaye jaayante na 1000 francs 24 9 mois 2024 ba léegi Mame Seye Diagne jaayante na 1000 francs waaye 25 9 mois 2024
Zeynabou Gaye jaayante na li nga xamante ne si moom mooy 1000 francs loolu lépp boo boolee li nga xamante ne si moom mooy jotagun a dugg ci xaalis dafay toll ci 266 825. bu ñu xoolee tamit li nga xamante ne si génn na fi mi ngi toll ci 98 550 yoo xam ne ci karo yi moom la jëm ak tamit 136 500 yoo xamante ne si ci porte yi ñu doon daayaat moom la jëm lu si nekk danañ ko leeral. kon li nga xam ne moom moo fi génn bu fekkee ci porte yi la wala ci karo yi moo jiitu jënd nañ li nga xamante ne si moom mooy 23 mètres karo yoo xamante ne si jiili Fall mi daan jàngee ci école bi moo ñu ko jaay mu bu si nekk mètre bu si nekk mu jaay ñu ko 2750 lépp nekk 63250 jënd ñi doon karo tamit karo yooyu bi fay nañ leen li nga xamante ne si moom mooy 20 000 ci karo yooyu noonu. ciment bi tamit jëndoon nañ saako 4 saako nga xamante ne si utilisé nañ ñaari ak xaaj mu desoon benn ak xaaj ci lañ doon mortewaat porte yi ci liggéeyu tay bi loolu toon 4 saako yi tamit bu si nekk ñi ngi ko jëndee 3700 mu nekk 14800. transport bi tamit bi ñu indi ciment yi fay nañ ki doon indi ciment yi borom sareet bi téeméer kon loolu lépp boo ko boolee ku si nekk mën nga yor sa bic ak sa fooy calcul dafay toll ci 98550. ñu ñëw ci porte yi comme ni nga xamante ni si moom lañ ko waxee rek moom tamit financement yi ñu si def di profité di jaajëfal Sëñ Fallu mi nga xamante ni si moo doon def financement moo doon liggéey porte yi nga xamante ni si laaju si dara lu ñu def mooy bilan li nga xamante ni moom la ñu soxla ci ay matériel jox ko mu defar ko moom ak waajuram bi nga xamante ni si wax dëgg fa yàlla jàpp na ci liggéey bu baax a baax ndax li mu doon jënd ci matériel ci moom yëpp wàññi nañu ko bi si njëkk mooy jënd neen 9 balance et demi mooy 9 ak xaaj ci ay balance boobu maa ngi jéggalu ci ay place mooy yi nga xamante ni moom lañuy defaree bunt yi bien kii comme yi ngeen gis noonu maa ngi tuub nag noo see liggéey moo tax mi ngi toll ci benn bu ne ñu jëndee ko 8000 9000 la doon jar waaye bu si nekk jëndee nañ ko 8000 loolu lépp boo ko dajale mu nekk 76000. porteur tamit mooy cadre bi nga xam ne moom mooy wër kii bi yaakaar naa moom noonu la ñu ko waxee porteur ñu ngi ci jëndoon 7 jënd nañ ko si benn bu si nekk dañu côté 7500 mu nekk 52500 waaye moom tamit ci papa yi Sëñ Fallu moom ba léegi Sëñ Jaañ mu def ci xéewal nga xam ne porteur yi ñu jëndoon gis na ni kat day xaw a nooy mu obligé daal ñuy jox beneen façon dénk bi dama koy fàtt bi ñuy defaree ay buntu mooy bi ngeen gis ci kii bi rek bu dëgër boobu noonu pour ñu defaree ko suñu kii bi mooy bi ñuy defaree buntu yeeg lal yi rek xëy naa gars yi dinañ ko xam damay fàtt tur yi incha allah kon foofu tamit di ko si jaajëfal ñoom 7 lañ si jënd bu si nekk 7500 mu nekk 52500 jënd nañ tamit pontu njëgu 2000 francs ci leen calcul jënd tamit li nga xam ne paire de pommelle 110 yi ñu jënd si 4 bu si nekk mi ngi jar 500 mu nekk 2000 francs croisé yi di dem ci bunt yi tamit jënd nañ si 8 croisé yoo xamante ne si bu si nekk ñi ngi calculé noonu 500 mooy yi jar 500 mu jënd si 8 croisé mu toll ci li nga xamante ne moom mooy 4000 loolu lépp boo ko boolee moo lay jox 136500 yoo xamante ne si ci porte yi moom la dem xam naa incha allah dafay dañ ciy pilis rek 5000 yi nga xamante ne si war nañ kaa jox ci doon defaraat porte yi yooyu noonu ndax liggéey bi dafa yéegagul woon ci loolu waaye tey jii mi ngi woon ci monté li nga xamante ne moom mooy porte yeeg yooyu noonu kon loolu moom moo duggagut fii ndax joxeeguñ ko facture bi ni ñuy def toujours li ñu joxe moom la ñuy dugal ci biir facture kon karo yi moom foofu fermé wu na waaye porte yi moom des na foofu noonu kon bu dee li nga xamante ne si daal moom moo fi jotagun a génn ci xaalis lépp dafay toll ci li nga xamante ne si moom mooy 235050 235050 génn na fi ci xaalis boo ko génnee nag ci 266825 dafay des li nga xamante ne si moom mooy 31775 kon mbokk yi lii moo nekkoon li fi jaar ci ab xaalis ak li nga xamante ne si moom moo fi génn ci ab xaalis ci liggéey bi waaye nag di leen wax ni liggéey ba léegi des na ndax suñu yéene moom mooy carreau douce bi waaye peinture biir bi ba mu daj peinture bu baax biti gi tamit ñu raax ko raax boo xamante ne si dafay maase rafet lool bu ko defee tamit ñu peinture ko moom tamit peinture bu baax décoré ko comme ni nga xamante ne si douche publique noonu lañ ko war a décoré moo xam fu góor ñi war a dem ñu décoré ko bind ci buntu beeg kaw geeg yooyu noonu luy wane ni kat fii kat góor fi war a dem ak leneen loo xamante ne si tey jamono laaj na ko ci wàllum décoré boo xamante ne si dana mën a gét ñi nga xamante ne moom mooy nit ñi ak xale yi pour ñu gën a mën a xam tamit naka la ñuy duggee fii lu si nekk tamit bëgg nañ ay soo yoo xamante ne si dañ ko fiy def yoo xam dafay ànd ak bu si nekk potom nga xam ne du tàqalikoog moom waaye tamit bëgg nañ tamit suñu yéene mooy biti gi tamit li nga xam ne moom moo wër wanag yi yëpp
ñu def ko li nga xamante ni si dër bu ñu ko mënee karokaase daal koy karokaase ba nga xamante ni foofu yëpp dana tàqalikoo taq-taq dana tàqalikoo li nga xamante ni moom mooy salte te xam na ni fi nga xamante ni si moom mooy ay wanag moom bu tàqalikoo loolu rek lu ci bëri dafay saafara. kon xam naa mbokk yi dama leen bàyyeeg sëñ Massamba Ndaw jox ko cadre bu ko defee moom bu ñëwee dana gën a soññee ci liggéey bi ak tamit taxawaay yi nga xamante ne si nit ñi war nañ ko si am seen mbokk seen rak seen xarit seen taalibe seen ndonga Cheikh Bamba Mbacke moo yoroon kàddu yi di jéggal bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar seen mbokkum taalibe Mbacke Massamba Ndaw di membre ci munazamatu ijtimaaiya di tasjiil wa ta'siis ta'liimiya ñoom mbégte ñëwaat di leen leeral di ñaan seen kàddu fekk ñu ci jàmm ci leer yu am solo yi nga xam ne Cheikh Bamba Mbacke def na ko ci mbootaay yu am solo nga xam ne ay nit bu ñu seqee benn liggéey tey baax loolu ñuy liggéey ñu di ko leeral muy leer yu am solo ci biir ko joxe Cheikh Gaïndé Fatma di waxoon ni dee leen laaj nit ñi luñ am dañu ko def ñu xam loolu taxoon nañu taxawaloon kuréel gi tuddee ko munazamatu ijtimaaiya mu benn kuréel boo xam ne day wax social te yee ko tax a jug mooy lan muy jéem a taaral jub bërëb bi ñu nekk muy école Cheikh Mamadou Bara Mbacke bi boo xam ne biir bi ñu dem taaral googu nag ni ñu koy defee mooy ci wàllu bâtiment wala ci environnement ak lépp loo xam ne dafa jëm rek école bi soxla moo xam ay table banc wala dara ñu dox jëm ci loolu muy kuréel boo xam ne nag ñun ñoo ngi ci woo ñëpp képp koo xam ne yàlla dogal na nga jaar ci école bii di école Cheikh Mamadou Bara biir bi ñu dem wala nga nekk fi di fi jàngee jamono ji wala nga fi jàngale wala nga nekk parent d'élève ñoo ngi ñaan suñu message bi boo ci jotee rek yàlla nga bokk ci ñi nga xam ne yaay dooleel mbootaay boobu nag bi ñu ko sosee ni ñu ko tegee ne képp ku ci bëgg a bokk mooy da ngay fexe ba am carte membre boo xam ni ñaar téeméeri dërëm ñu ko jaayee ñu boo xam ne 1000 francs CFA weer wu ne nga participer téeméeri dërëm kon loolu rek moom mooy sas bi parce que fekkee nag mën nga ko boo def activité yu ñu def boo ca mënee ñëw nga ñëw te boo ci mën a ñëw sa cotisation bi ñu baax ñuy xool ne nag mbooloo la moo xam ne ñoo ngi ko taxawaloon ren mooy ñaari at bi ñu nekk waaye ñu ngi ciy gis njariñ li ñun ñi ci nekk ndax Cheikh Bamba leeral na ko bi ñu ko taxawalee léegi ndax yaakaar naa sant bi ñu fi liggéeyoon ñu ngi ci faree woon 171 875 mu jàppukaay yi ren bi lu mel ni toilettes yi nga xam ne doon nañu ko defar ñu faree ci lu tolloo 266 825 yoo xamante ni faree nañ ko ci te boo ko boolee liñ dese woon ak li fi nekk lépp mu jox la 438 700 francs te ay nit ñu néew ñoo dajale xaalis boobu da ci liggéey te ku ci nekk nag war ngaa fexe ba alal jooju dugg ci yow sa xaalis bokk ci ndax bu doon benn baatu xam-xam nga ko xamee wala sa doom xamee ko wala nga xamlee ko fi rek loolu noonu fexe ba suuxat loolee nga xam ne école bi nga xam ne ci lañ nekk rek ñoom rek bu ñu wuy si woon ci kuréel googu ma tënkee ci école bi li fi nekk ci élèves ndax dañuy wax ne école bi li ko manqué 800 élèves bëriwul wala bu mat waaye exemple su ma jëloon 700 élèves yi fi nekk yi ma mën a wax ne ñoo fi nekk te ëpp na ko ku ci nekk ngay joxe 500 francs par mois weer wu ne suñu kees danañ jot 350 000 lañu ko jot weer wu nga xam ne loolu boo ko 350 000 yooyu bu ñu ko doon diviser par 9 mois yi ñu jàng mën nañoo am 3 millions yoo xam ne day teg 150 000 bu ñu ko defee ñetti at mu jox ñu 9 millions yoo xam ne nii day teg 450 000 nga xam ne loolu santé bi ñu bëgg a liggéey mën nañu ko liggéey moo xam ay classe la wala ay table banc la wala lu mu bëgg ci école mën nañu ko am kon yéen ku ci nekk jàppal ne nombre bi xaalis bi li tax matul rek mooy weer participer waaye boo ko defee rek dañu ne te képp ku jot message bi ñoo ngi lay woo ci kuréel googu nga ñëw bokk Cheikh Bamba mi def ci ay leeral yu am solo yoo xam ne leeral na ko ci kii bi ñu tegoon benn kii bu am solo pour ay jaayante ñu xool ne ñu bëri yëg nañ ko waaye ñu néew ñoo jaayante ndax bu ñu xoolee ay fukki nit lañ fi gis ñoo xam ne nii ñoo volonté jaayante ci loolu te ñu bëri jot nañ message bi te booy xool sama classe bi ñu bëri dañuy jariñoo liñ ci def nii ñoom nekkuñu fi wala jàngee nañ ba jógee jëriñoowuñ ko kon yéen élèves yi nga xam ne yéen ci nekk te di ci ëpp yéen a koy jariñoo ni ngeen waroon a wuyu see munasam yi wuyu seewu leen ko noonu kon ñoo ngi leen ci woo yéen ñëpp beneen nag mooy ñi ci nekk te bokk ci ñu leen jox message ñu gën a góorgóorlu xam ne ñoo ngi def liggéey bu rëy boo xamante nii ñoom certaines personnes yooyu bokk ci benn école jàpp ne dañoo war a liggéeyal école bi bàyyi seen lépp bu liggéey yore ñu liggéey tey boo ñëwee ci béréb bi lu mel toile wala fii da nga xam ne sa alal fi nga ko dugal fu am njariñ la waaye da nga am fierté ne man bokk naa ci ñi defar béréb bi waaye bu dee yàlla daa dogal nag bokkoo ci boo ci duggee da nga xam ne say morom ñoo ko fi def da nga waroon jàmm na bokk ndax yàqalu kenn ndax li ma wax ne moom mu ngi ci participer loolu bëriwul kon nag li ëpp ci liggéey bi Cheikh Bamba Mbacke mi nga xam ne moo jiite kuréel bi leeral na ko muy liggéey bi nga xam ne tàmbali woon nañu ko daaw fu ñu ma ko leeralee ci di commencement bi mooy wana yi nga xam ne sëñ bi joxoon nañu ci ndigal ñu xadaat ko ñu def ko jënd ay seng defaraat ko ñëwaat ci jàppukaay yi defaraat jàppukaay yi nga xam ne moo fi nekkoon ñu toxal ko indi fii ndox mi
tabax ay jàppukaay karo ko pour nit ñi mën faa jàppoo ndax fu nit di nekk rek dafa jàngee lislaam war nañ faa defar foo xam ne mën nañ faa continuer seen jaamu yàlla dogal ñu joxoon ñu ndigal pour ñu defar jàppukaay yooyu ginnaaw bi tamit ren ñu continuer ci wan yi nga ñu jël ko defaraat ko fexe ba karo ko defaraat porte yi yëpp muy liggéey boo xam ne ni bu am solo la kon nag ñoo ngi ci woo ñëpp rawatina ñu nekk école ndax chaque jour ñoo ngi faral di jàlle message bi mais ñoom su bëri gisuñu leen ci kon nag ñoo ngi leen ci woo ñu ñëw ci parce que liggéey bu yaatu luñ bëgg mooy nag bëgg nañoo dépassé fii nii ba tabax fi ay classe yoo xam ni wala jënd ay table banc jébal ko sëñ bi defaraat l'environnement bi yooyu kon loolu mooy li ngeen doon soññ wasalaamaaleykum wa rahmatullahi